goro jeeg da dafa wara caga jeeg da dafa wara caga pare ñamo di gulal ak ma bëgg jeeg bu ñame di gulal tëdd sa digg la rek jël sa ñaari tank sànni ko fu ne sànni ko gauche sànni ko droite dama bëgg jeeg bu ñame kooy data day ñame kooy buñ lay kat rek nga kepp sa ñaari tank yi rek mel ni ko amee taap ci lëf dama bëgg buñ leen ni kat de leen ngayeeku ba sës ndax ku si nekk nag booy matu da ngay ngay sa ñaari tànk yi ngir doom ji mën a génn kon nag buñ leen ni kat nag da ngeen ni ngayeeku dama bëgg jeeg bu ñeme waaye bugguma jeeg bu tooy boo xam ne buñ lay kat nga keppal sa tànk yi bañ ne doo ko ngayi dañ koy ngayi ndax kii kat xam li muy kat neexaay bi ak valeur bi ak fu pax mi toll dee leen ñepp seen tànk yi ñu leen ni kat ñepp leen seen data yi ñu leen si kat yu neex yi war té len ngay sen tank yi jël benn bi adjal mako fé ci ko mur ba jël benen bi sanil mako fele té ngeen ni fayu nak kat day andat fayu dé wayé jéeg buñuy kat mu na nem ciot nday gogu jéeg rek dé len fayu ku kat sen nday nga katat ndayam man dama bëgg jéeg bi fayu man dé buñ katé sama nday ma katat sa nday fayu jaral na ma xex ba bërset wi sama